dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm wasalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen indilaat ñaan gu am solo ci wàllu wërsëg ci wàllu ubbeeku ak képp koo xam ne da nga nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay xat-xat ci wàllu gu mu mënti doon nag ci commerce tabaarakallaahu ci liggéey ci wut ay këyit bu dee ne da nga tumuranke nekk cim réew tabaarakallaahu ci projet yu të sotti ak yi mel ni moom saxool ñaan gi rek di ko def ñaar fukki yoon ci bis bi tabaarakallaahu bis bi nag buñ ko dee wax mooy boo jullee suba ba ngay julli fajar balaa fajara jot diggante bi foofi amee jot moo xam boo jullee ba noppi la wala sax da nga tànn benn waxtu rek toog jàpp tey ci sa kurus def ko rawatina nag bu fekkoon nga julli ba noppi ndax dañu wax ne gannaaw julli gune ñaan gu ñu nangoo nga ca boo jullee ba sëlmal foofu la ñu gën a séentoo tabaarakallaahu nga def ko fa moo xam julli suba la wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee nga toog rek def ko ñaar fukki yoon muy 20 fois incha allahu yàlla dana faj say mbir tabaarakallaahu balaa nga am ñeent fukki fan incha allah muy ñaan gu am solo goo xam ne bindal nañu leen ko tabaarakallaahu mu ngi noonu di feeñ ci écran bi moo di bismillahi arrahmani arrahim ya azima aljalali ya badia alkamali ya kathira annawali ya daima alifdali ya xasana alfiaali ya qaimu bila zawali وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم يا عظيم الجلال يا بديع الكمال يا كثير النوال يا دائم الإفضال يا حسن الفعال يا قائم بلا ذوال وصلى الله على سيدنا محمد wa alihi wa sallim taslima li muy firi mooy yaa azimal jalaali yow yàlla mi di aji màgg ci ak màggaay yaa badial kamaali yow yàlla mi di aji yéeme ji ak mët sa mat gi dafa yéeme ndax da nga mat ci wàll yépp mat nga ci melo mat ci tur mat ci jëmm yaa kathiran nawaali yow yàlla mi nga xamante ni say may dafa bari ba kenn mënu ko takk say taraanga ak say xéewal yaa daaimal ifdaali yow yàlla mi di aji sax ji ngëneel la ki taraanga ak i xéewal yaa xasanal fiaali yow yàlla mi di aji rafet ji jëf yàlla lu baax lu rafet rek lay def jëfam yëpp dafa rafet du def lu bon doonte li mu def danga ko jàppee lu bon lu baax la yaa qaa'imu bila zawali yow yàlla mi taxawe say mbir tabaarakallaahu ne jonn te doo fi jóge mukk bu fi lépp jóge woon sa dara du arrêté li fi nekk itam doxalul sa dara ndax yow lépp ngi doxe ci sa namm ak sa bëgg-bëgg ak sa choix kon nag li fi nekk muy asamaan ak suuf ak mbindeef yi fi nekk ak malaaka yu doxaluñ sa dara yaa qaa'imu bila zawali wa sallallahu yàlla nga julli yow yàlla ala sayidina ci suñu sang bi
muhammadin te moo di muhammad wa alihi yàlla nga julli ci ñoñam dégg nga wa sallim taslima yàlla nga sëlmal ak sëlmal ci moom lii boo ko saxoo 2 fukki yoon par bis insha allahu balaa am 4 fukki fan da nga gis lu yéeme ci lu faj say soxla lu ubbi say bunti wërsëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh